xibaar yi ci RIP FM. di nuyu auditrices ak auditeurs yu la 88.7 bisimila ci xibaar yi. Ñaxana Tunkara Njaay RIP FM. li ci gën a fës bokk na ci ab caravane de sensibilisation ñeewal jàngoroy deng ak vallée du Rift bi la waa collectif des comités de développement sanitaire bu Kaolack amaloon loolee nag lu leen taxoon a jóg bokk na ci sensibiliser askan wi ngir ñu moytandiku ci yooyu le jàngoro ginnaaw bañ amalee activité bi 740 cas am nañ ko ci jàngoroy deng bi fukki cas ak ñett ñu am ko ci fièvre de la vallée du Rift bi foofu la ci district bu Kaolack nañ koy yër ci lay jotaay xibaar ba tey affaire Nogay Thiam nekk ab soxna bu dem sëy ci kër ñu fekk ko nag mu ñàkk bakkanam ci biir néegam ci anam yi doy waax loolee nag undu ay xalaat yu bëri boo waxal sax madame Aminata Fall Niang nekk njiital association juriste sénégalais di ci àddu nañ ko yër ci lay jotaay xibaar tàggat yaram dina fi jaar dinañu ko nafaral moom Babacar Ndaw xët bu ñëwal wàllu njàng meek njàngale mi mooy daal di yëkkati lay jotaay xibaar bu ngeen taaxil la tuuti ñu daal leen koy faram-fàcceel. xibaar yi ak Ñaxana Tunkara Njaay. asalaamaaleykum la ñu koy dooree xibaar yi dañ koy tàmbale collectif comité de développement sanitaire CDS bu Kaolack daal di amal ab activité week-end bii ñu wees ñeewal caravane de sensibilisation ci jàngoroy deng ak lii di vallée du Rift bi ci loolee nag li leen taxoon a jóg bokk na ci yee askan wi ngir ñu jël ay matuwaay ngir xeex yooyu lay jàngoro buñ sukkandikoo ci coordonnateur CDS bi district bu Kaolack monsieur Cheikh Tidiane Sarr ci loolee nag 740 cas daal nañ koy am ci jàngoroy deng bi fukki cas ak ñett ñu am ko ci fièvre de la vallée du Rift bi ci biir district bu Kaolack ki ko xamle moo di superviseur de soins et de santé ba waaye tamit yor surveillance épidémiologique bu district sanitaire bu Kaolack muy oo rek askanub Kaolack ñu daal di góorgóorlu ngir moytandiku yooyu le jàngoro waaye tamit di tëdd ci sànq yu ñu nàndal reportage Khadija. ak lawaayu ñaari mbas yu jéggi dayu yi di feebar bi di deng ak fièvre vallée du Rift fanweer ak benn centre de santé district sanitaire bu Kaolack ñoom ñooñee daal di nañuy génn amal ab caravane daal di ñaax askan wi ci danger bi nga xamante ni feebar yooyu am nañ ko coordinateur CDS district bu Kaolack di monsieur Cheikh Tidiane Sarr di ci ñëwaat. kuréel yi nga xam ne moo nekk les comités de développement bokk ci district bu Kaolack toll ci fanweer ak benn comité de développement sanitaire ñoom ñoo jógoon tey dox ay tànk ngir jëm jéggi askan bi ngir waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi nga xam ne jëm war wér gi yaram ñu gis ko ci dëkk bi jamono yi ñu mujj jafe-jafe yi ñaari jàngoro yoo xam ne la xamuñu ko woon te mu dugg lool bëgg a sonal nit ñi mu nekk li ñu ooyee la deng ak li nga xam ne moo nekk la vallée des Rift ñaari jàngoro yooyu jaaxal gi mu jaaxal kilifa yi moo waxal monsieur le préfet du département woote woon ab comité départemental pour ñu waxtaan ba xam kenn ku ne ban taxawaay la war a adopté par rapport ak xeex bu ma xam ñu war a xeex ci waxtaan boobu ci la gindee kooku ne kenn ku ci ñun naam lu mu def moo tax depuis le 1er novembre ñu ngi xar suñu tànk tubéy amal ay réunion de coordination amal li ñu ooyee ay visite à domicile mais amal également ay waxtaan ci mbootaay yi ak ci daje yi ne ci quartier yi. moom ba tey monsieur Cheikh Tidiane Sarr di ñëwaat ci matukaay yi nga xamante ni moom la ñu teg. daal di amal ab caravane de communication boo xam ne dañoon wécceenka xalaat ak nit ñi xamal leen ne jamono mbaskat dafa am yenn taxawaay bu nit war a am taxawaay yooyu bokk na ci sol yére bu gudd raxas sa loxo ba mu set ndox ak saabu takaat masque mais taxawaay boobu bokk na ci jëfandikoo produit yi nga xam ne ñooy dàq yooyu mais également seetal barab yi nga xam ne fa la ñuy toog ngir yooyu bañ faa mujj judd ba dafay dafa jur ba muy gën du yokk. kii di superviseur bi yor wàllum soins de santé ak surveillance épidémiologique district bu Kaolack moom nag li ñu xamle ni 740 cas bàyyeekoo ci deng ak fukki cas ak ñett bàyyeekoo ci fièvre de la vallée du Rift la ñu jot a enregistré ci district bu Kaolack. lii ñuy wax fièvre de la vallée du Rift boobu ci biir district bi ñu ngi ci toll ci limu fukk ak ñett yoo xamante ni bii saytu nañu ba ñu am ko waaye lii nga xamante ni bii mooy deng toll nañ ci juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñett yoo xamante ni bii am nañ ko ngir aaru ci kenn ku ci nekk war nga ci mën a am xalaat ndax dañu ne la ca ëpp ca la koy joxe ci yoo lay jaare kon ku ci bëgg a aaru faaw nga moytu yoo da ngay jëfandikoo sànke bu ñu nàndal. rax si dolli itam moom mi yor wàllum surveillance épidémiologique di woo bépp sàmmkat su ko defee mu gën a bàyyi xel ay juróom ngir moytandiku feebar bi di vallée du Rift mu daal di law ci gox bi. xibaar yi ci RIP FM. ponk bi ñu doon leen ko ci bopp xibaar yi bokk ci faatu madame Nogay Thiam ay atam toll ci ñaar fukki at ak ñett loolee nag daal di lëndëm ci bopp askan wi yeewoo ca Yoff ak sénégalais yu bëree bëri ci loolee madame Aminata Fall Niang nekk njiital association juriste sénégalaise moom moomee di xam ne association bi nee na def kéem kattan ngir xam ana lu waral lu ne mel buñ sukkandikoo ci moom ba tey faat googu am ci biir kër gu muy sëy loolee nag war a yóbbee askan bi ñu daal di xalaat lu
bëri ci société sénégalaise bi waaye tamit xeex li nga xam ne moo di violence faite aux femmes reportage Mame Yacine Diagne. coowal Nogoy Thiam di ab xale bu jigéen bu daal di ñàkk bakkanam ci biir néegam ci ay conditions yu xaw a doy waar mbir moome nag daal di jaaxalool askan wi ba waral kile di Aminata Fall Niang di njiituk association des juristes sénégalaises di xamle ni boobule organisation mi ngi xaar rek ngir am ci lu ko leer ci mbir mi laata muy am benn position. bi ñu yëg la effectivement ñu ngi ciy dox nag ay gëstu tuuti ba xam exactement comme ni nga ko waxee noonu lan moo am ci biir lépp lan la mbir mi yëpp gund parce que xamaguñ ci lu ñu doy loo xam ne dina war a mën a tax ñu am ci position bu leer mais li mu ci mën a jàpp mooy ñaawteef la te violence la ci kan la jógee nag loolu moo ñu desee leer parce que dañu ne belle famille bi mu dëkkaloon te ñuy aussi ay mbokkam ñoom ñoo ko bàyyi ci biiram ne ba ci mbiram non assistance à personne en danger ndax ñu mën ko wal lan moo ko faat dëgg-dëgg xamaguma ko moo tax ma ne ñu ngi def ay gëstu. moom njiitug association des juristes sénégalais gis-gisam ci mbir mi ni lee la tëddee. wante violence de manière générale moo nekk ci suñu société moo tax ma doon wax naan ay mutation sociale lañ toll. la ñun bu ñu xoolee suñu cas ñun waa AGS suñu boutique yooyu li ñu fay recevoir ci ay jigéen su ma jëlee par exemple 2024 rek recevoir nañ fa plus de 6000 personnes mais ci 6000 yooyu plus de 350 yoo xamante ne lépp ay mbiram violence physique la. physique ak sexuelle loolu ci yépp ci jëmale ko ci ay jigéen. Madame Fall Niang di attirer attention jëmee ci violence domestique maanaam métital yi nga xamante ni nag jigéen ñi ñu ngi koy faral di daj ci biir kër yi rawatina si ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir néegu sëy muy loo xamante ni yaatu na lool ci sunu askan. parce que aussi léeg-léeg da ngay seet loo xamante ne ñun itam jigéen ñi dafa am nañu war a taxawee ñun ñëpp am nañu ay goro jigéen ñi am nañu ay goro ay njëkkee am na loo xam ne boo ko doxalee yow jigéen jëmale ko ci beneen jigéen violence la boo xamante ne c'est inacceptable loolu tam war nañu seetaan ñun suñu bopp bu baax ci ñu ñuy taxawee ak suñuy goro ñu ñuy taxawee ak suñuy njëkkee loolu lu ñu war a ñaax ci askan wi la yee leen ci pour que violence yi ñuy defante entre jigéen bàyyi ko. ñu jaajëfal ko bu baax moom Mame Yacine Diagne ñu wax rek ci courant bi nga xam ne dafa bokk ci dundu doomu aadama bi waaye am taxawaay bu am solo lool ci biir société bi ndaxte secteur d'activité yu bëri courant bi moo koy doxal fii ci diwaanu Nioro ouvrier yu bëri ak askan wi ñoom ñu ngi wéy rek dund ay jafe-jafe jëmee ci courant yu coupure yu dul jeex loolu yi daal di tardel bu baax a baax seen liggéey. RIP FM. fii ci diwaanu Nioro lii di coupure courant yi daal di nay tàmbaliwaat ci jamono yi loolee nag yóbbee askan bi ci ay jafe-jafe yu tax ndaxte day tardel bu baax a baax seen activité. coupure bi de xanaa bëri rek li yàq lu bëri instant bii moom la gën a ëpp moom. métti ca soof sonn nañ. coupure courant yi tegloo yi tardel bu baax a baax activité askan wi waaye tamit di yàq rek seen ay matériel la. ñun ñi nga xamante ne ni suñ frigo yaa ngi nii ndawal beeg jën yeeg lépp luñ dugal daal congelé coupure bi ñoom ay coupure yu kii nag coupé ñëwaat yàq suñu matériel yëpp. jaboot yi seen matériel yi yàqu na tàngoor bi borom doom yi ndaw yi machine yi tardement liggéey bi yëpp booy ut kayit sax da ngay dem mairie taxaw fa sax ñu ne la courant dafa coupé da ngay xaar wala nga dem am sa programme dem joxe sa yére ñu ne la courant dafa coupé da ngay xaar nga war a wallu ji lu mu mën a kii daal tardel bari na. da ngay toog ba ne xaaral ma congelé sama gâteau wala xaaral ma congelé sama lii courant bi na la doo ci dal. ci boobule situation ñi di askan wi nag di lancer appel ñi di ndawal Sénégal yi ñu gaaw rek saafara ni mel la. xanaa ñu jàppale ñu rek wax fa dëgg neex yàlla nekkuñ ci nawet nekkuñ ci dara wax dëgg yàlla nag ñu war ñoo mën a jàppale rek coupure bi métti na trop. suñ sañoon gaa yi gën a xarañal seen liggéey ndax sonn nañ trop. ci fàttali rek ginnaaw bañ fi amalee am marche pacifique yu waa Nioro yi organisé woon ñi di responsable Sénégal yi joxe woon nañ ab date te loolee ñu ngi ko fixé woon ci mois de février bi ngir saafaral la ni mel la ci biir département bi. ñii di baykatu sénégalais yi ñu ngi ci ab jaaxle ñëwal campagne commercialisation gerte gi ci atum 2025-2026 naam sax bu dee mbay mi daal di nay yemb ñii di baykat yi féetewoo fii ci bassin arachidier bi ñi ngi xam ne rek ne dañoo war a ibbi campagne bi ci nu mu gën a gaawee waaye tamit yokku njëgu kilogramme bi ci diggante juróom-ñett fukk jàpp téeméeri dërëm ci suñu koppoor ngir ñu mën a couvrir seen ay charge reportage Mame Dado Dieng Diop. njàqare naka noonu it ak kanam gu ñëgës loolee nag la ñuy jàng jamono ji ci yenn xar kanamu baykat yi ñu dajeel ci luuma bu Dingaraay baykat yooyu nag ginnaaw bu nu amee yaakaar ci production bu am solo ci ren jile ñoom nag jafe-jafe yu ñuy dund jamono ji bokk na ci rek béréb bokk na si jaay seenu mbayteef googi yéen état bi nga xam ne baykat sonn nañ ndax
gerte gi ñu koy mbapat ci loo xam ne 235 wala 230. gisuñu prix bu baax gisuñu naka la tey yaa nga war a am ay ngénte yaa nga war a fay ay bor il faut lu nga am ngay yàq rek mu gën a métti rek ba kañ leen jotee nag kañ lay mos a baax nag. da ngeen taxawal tere nit ñi sonn nañ lool. yooyu les producteurs dellu rek di sàkku ateewaayu ñii di chinois yi bu ñu sukkandikoo ba tey si ñoom lu ni mel nag da leen di may rek ñu gën a jox gëdd lii di seen mbayteef googee ci ay njëkk yu am solo. gerte gi ren macha allah gerte am te bu chinois yi dugg si réew mi ñoom mënuñu jënd gerte gi ba mu jeex te loolu dana métti béykat coono la suñu coono la chinois yi moo ñu mën a jàppale traite ba neex bu traite bu neexoon rek gouvernement bi amuñu benn affaire. waral sax ñuy woo nguurug Sénégal di sàkku rek ci moom mu daal di taxawal njëgub kilogramme gerte bi ci nu mu gën a néewee ci téeméeri dërëm ndax nag lu ni mel mën a saafara jafe-jafe yi nga xamante ne nii ñu ngi ko doon dund jëmee ci liggéeyu tool yi waaye it seeraayu yenn intrants agricoles yi. waaw bi dana fekk ñu xam fi prix bi ñaata la ko état fixé aussi di ñaan gouvernement bi en rapport avec Sénia ñu yokk prix bi ba nga xam ne population bi dina gis seen bopp baykat di gis seen bopp. fee mu nekk nii gerte war nañ ko jëndi téeméeri dërëm. xibaaru tàggat yaram ci RIP FM. yegg si nañu si tàggat yaram ñu si ànd ak Babacar Ndaw 12 ans maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu auditeur wu RIP FM yëpp li nga xamante ni moo jëm si tàggat yaram dañ ko daal di doore ak CAN 2025 moom Pape Thiaw daal dina nag joxe liste présélection bu Sénégal daal dina ko teg si loxo ñii di confédération africaine bu football moom sélectionneur national bi di Pape Thiaw officiellement nag daal dina joxe préliste bi nga xamante ni dañ ko élargir pour si sélection sénégalaise bi pour li nga xamante ni moom jëm si wàllum CAN 2025 mu daal di respecter exigence yi nga xamante ni moom la ko waa CAF daal di defal yëpp wax si leneen muy Ligue 2 quatrième journée dikk daal dina concédé ab nul digganteem ak AS Saloum 0 bi partout tax rek mu daal di raté lii di podium bi pour jëmale ko si quatrième journée bu Ligue 2 moom mu ngi doon déplacé wu nag si pelouse AS Saloum dem si dimanche ji ñoom universitaires yi nag ñoom dañoo daal di concédé ab match nul et vierge maanaam 0 bi partout tax rek ñi des si 5e place bu tableau bi ba léegi. Ligue 1 la ñuy wax cette fois c'est US Corée bi nga xamante ni moom nag dafa daal di perte première place bi ci Casa Sport Jaraaf nekk moom it ci zone rouge bi 4e journée bu Ligue 1 daal nañ ko clôturer démb ci dimanche ji nag moom nag li ko marqué rek moom mooy changement yi nga xamante ni am na ci leader ci bopp classement bi waaye ba léegi rek Jaraaf bu Dakar moom nag mu ngi retrouver ci position de relégable yeneen rencontre yi nga xamante ni amal nañ ko fa bokk na ci Wally daan Jaraaf dañoo def match nul 1 bi partout AS Pikine Stade de Mbour def match nul 0 bi partout Sonacos Teungueth ñoom it 0 bi partout Izo ak AS Cambérène dañoo def match nul 1 bi partout Linguère moom it Gorée moo ko fekk di dóor ko ñaari bal ci dara Asalem Dakar dalal Dakar Sacré-Cœur Dakar daal di ko dóor benn bal ci dara mu yem ak nag ñu jeexale seen xibaar tàggat yaram di leen jox daje rek beneen yoon. RIP FM. xët bu ñeel wàllu njàng meeg njàngale mi altine ji yemboog ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru novembre ci atum 2025 di wax rek ci yëngu-yëngu yu bëri te uti waaye SCOFI départemental Nioro di amal loolee nag ñu mën cay lim fexe rek ba am scolarisation xale yi jigéen yi ci biir l'école yi waaye tamit fexe nañ leen fa téye yaatal yi ñu ànd seeg Adama Sène si waxtaanam ak madame Sow nekk njiital SCOFI ci bile élément. dal leen ak jàmm SCOFI départemental bu Nioro nekk ab kuréel gu ëmb ay jàngalekat yu jigéen yu engagé wu moom nag di yëngu depuis ay at yu bari si lu jëm ci promotion ak njàngum xale yu jigéen ñi seen jiite di madame Sow Sagar Gadiaga di dal si war rek ci objectif boobule organisation. SCOFI objectif am mooy d'abord mooy xale jigéen ñu dugal leen ci école bi beneen bi mooy ñu leen dugalee ba pare ñu xool nu ñu leen di bàyyi ci école bi ba seen njàng mucc ay dañuy xeex lépp loo xam ne nii day yàq njàng xale jigéen mi lu mel ni may xale jigéen yu teel lu mel ni ëmb yu teel yi la mal utilisation des réseaux sociaux lépp loo xam ne daal mën na yàq njàng xale bu jigéen SCOFI da ci xeex bokk na ci ay objectif am. bu ñu sukkandikoo ci madame Sow SCOFI bu Nioro nag jot na def ay activités yu bari ngir a jàppale xale yi jigéen ñi. activités yi ñuy def bëri na d'abord dem nañ te dëkkaan yi di yee parents yi di yee élèves yi naka la ñuy def
ba xale jigéen ñi des ci école bi. def nañ aussi lu ñuy wax journée départementale de la fille avec une conférence à Taïba Niassène. Ensuite une autre journée départementale de la fille à Médina Sabax. waaye ñun organiser nañ aussi ay séances de généalogie ci collège, mais également on a eu à primer les meilleures filles des différentes communes. Les émissions à la radio dañu dem ci rajo bi di waxtaan ak population bi di leen yee, mais aussi ci ndimbalu association cour yi jël nañ ay xale jigéen yu bëri utal lañ ay CMU. daaw jël nañ Porokhane 157 filles, jël nañ Daara Mouniaguène ëpp na ñetti téeméeru xale jigéen. moom présidente bi nag di dellu si war rek dañuy xamal ni boobule structure mi ngi fas yéene wéyal activité yu bari ak tamitam yokk intervention ci at mi méngoog lool ak seen plan d'action nga xam ne naan nañ ci ay manifestation yu bari. ren activité bi ñu njëkk a def mooy mardi bi di ñëw le 25 danañ def Diamaguène village dans la commune de Darou Salam benn séance de sensibilisation sur le maintien des filles à l'école. waaye Diamaguène 132 ay xale jigéen tamit dañ leen enrôler semi buñ fa jógee ko ak Kër Niri Ndiaye ci ndimbalu kóor yi encore dañ fay jël xale jigéen yépp enrôler leen semi. maintenant nous comptons vraiment faire des journées départementales de la fille, mais aussi des séances de sensibilisation au niveau de la commune. Nous comptons également primer les meilleures filles à travers les séances de généalogie que nous organisons dans les collèges. Nous comptons également faire des séances de formation sur l'utilisation des culottes, c'est-à-dire avec les jeunes filles, le cycle menstruel. Il y a des jeunes filles vraiment qui quittent l'école. ci boobule occasion Sagar Gadiaga di ñaax autorité locale yi rek ngir rek ñu jàppal leen financièrement ci initiative yi nga xam ne waa ISCOFI ñu ngi koy amal ngir rek seen activité yooyu mën a am ab njeexital bu am solo ci xale jigéen ñu nekk ci biir département bi. L'appel que je lance au niveau des autorités locales, c'est qu'ils doivent vraiment appuyer la ISCOFI départementale pour lutter contre la déperdition scolaire. loolu la nekkoon seen page éducation bu ñu leen jagleeloon tey yéen ñu leen di jox dig daje altine bi di ñëw. RIP FM. waa kay mbokk yi boobule ponk sax mooy daal di bureau yi la jotaay xibaar bi ngeen taaxee loo tuuti mu dikkaat ak yéen ci lu ci gënoon a fës. ci gënoon a fës bokk na ci ab caravane de sensibilisation ñeewal jàngoroy dengue ak vallée du Rift bi waa collectif des comités de développement sanitaire bu Kaolack amaloon loolee li ko taxoon a jóg bokk na ci sensibiliser askan bi ngir ñu moytandiku ci yooyu lee jàngoro ginnaaw bañ amilee activité boobee 740 cas jot nañ ko am ci jàngoroy dengue bi fukki cas ak ñett ñu am ko ci fièvre de la vallée du Rift bi yër nañ ko ci lee jotaayee xibaar affaire Nogay Thiam nekkoon ab xale bu jigéen bu dem sëy ci kër ñu fekkoon nag mu faatu ci biir néegam ci anam yu doy waax loolee nag undu xalaat yu bëri ba waxal madame Aminata Fall Niang daal di ci nekk njiital association juriste sénégalaise dañ ci addu yër nañ ko ci lee jotaay xibaar tàggat yaram jaar na fi di ñu ko nafaral moom Babacar Ndaw xët bu ñëwal wàllu njàng meeg njàngale mi ñu àndoon seek Adama Sène waa keñ mbokk yi seen mbokk ñaxana Tunkara Njaay moo féetu woon ci kàddu gi Pape Da Fall ci xarale gi ab sa saw ci jàppandal gi ñu leen di ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen jërë ngeen jëf